abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. am jëmmi jamono benn julli ajjuma boo xam ni sëñ Abdou Khadir xamul lu muy julli ndaxum tëgg bam noppee waxtaan ceeg sëñ Abdou Khadir yëkkati kàddoom daal di wax ak njabootu sëñ Tuubaa gépp booba ñi fi nekk sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir sëñ Souhaïbou sëñ Mourtala ak moom ñoo fi nekk mu woo itam sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo koon sët yi wax ci ak ñoom doo ko yëkkati kàddoom tere la muy tere. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen bokki taalibe yi yéen dëkkandoo yi maa ngi dellu si tey di leen sant di leen fàttali lu ma leen ci waxoon mu jëm ci suñu dëkk bi tedd bii ci Tuubaa jiinu ne muy mu dolli ko warmaal dolli ko sàmm ci lépp lu fi yëllut ndax borom dëkk bi su ngeen gisee bi ñu koy sëñ mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp dikk ba ci digg Manding mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak rab leneen nekku fi woon mu fàkk ko ba mu set def ci dëkk bu sell bii tudde ko turam bu sell yii bëggoon mu sori lépp lu naqari yàlla ak yonente bi sori lépp lu yàq jikkoom ak ku melo moo ko waraloon kon maa ngi leen di digal dëkk bii nu warmaal ko sàmm ko bu fi kenn def luy niru fo bu fi kenn def luy niru mooy yàlla waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan bu fi kenn dorog bu fi kenn tëgg tama bu fi kenn sabar bu fi kenn fecc bu fi kenn carte ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko waxaat naa leen ko seen si naa di leen ko waxati. loolu moom jeexoon na fi tàkk bu jeexutam wàññi ko woon na ndax lu yàlla tere woon de taxul nit ñi ba ko yonente bi tere ko taxul nit ñi ba ko sëñ Tuubaa tere taxul nit ñi ba sëñ Tuubaa tere ko nit ñi di ko nëbb mun kon alhamdulilah gannaaw ñee tere na ko waaye ñu ngi koy nëbb rek sant naa ci yàlla. jéego yi ñu war a dox mooy fexe ba dëkk bi am statut spécial dëkk bi ci boobu sëñ Tuubaa ci moom day spécial kenn la ci jaami yàlla yi koo xam ne suñu borom da koo jagleel ayat ak itlaq sëñ bi suñu borom da koo goreel boyal ko may ko loo xam ne mayu ko kenn loolu day feeñ ci léppam ab dëkkam jabootam doxinu yoon wi doxinu lépp loolu nag damay jàpp ne buñ dëkkee ak ay nit ci réew mi am gouvernement bu fi ne li ma jàpp ne moo ci tane ñu ànd xool bind niñ bëgg ne ni la dëkk bi war a doxe teg ko ci loxol sëriñ bi won ko ndegam sëriñ bi maye na di déglu ñëpp sëriñ bi woolu ministre de l'intérieur wala mu woolu président ku ci ne loo doon kilifa sëñ bi sa kilifa mu wax ko ne ko lii laa bëgg ci dëkk bi nii laa ko bëggee boobaa buñ ko wotee teg ko ci yoon signé ko nga xam dañ ci am droit kenn du amatu la wax waaye statut spécial ci lépp dëkk bi dañ ko war a def. Touba di kër Serigne Touba di suñu kër maam ñun ñëpp ñoom presque ñetti décennie ni ngi nii jamono Abdou Diouf jaarale ko ci jamono Abdoulaye Wade ba tey ci jamono président Macky Sall ñu ngi laajte statut spécial waaw ñoom joxuñu Touba statut spécial Dakar musul laajte statut spécial te tey suñu doon xool tey ci ay dëkk yu nga xam ne ñoo gën a jekk ci statut spécial dañu waxtaan suñu biir te yàlla tax yéen na ngeen da ngeen def loi sur la parité ñu dem Touba yéen ñu ngeen xam ne yéen ñaa leen def loi sur la parité yéen ngeen xam Touba nu mu tëddee ñëpp Sénégal ñëpp xam Touba nu mu tëddee est-ce que parité amoon na Touba am déet musu fa am parité parce que Touba nangul nañ leen lu ñu doon ñoom yàlla moo leen fal. am na yu fi newoon ñun dañ koy mottali ndax état dafa am wax continuité ci biir loolu bokk na ci programme bu am solo
muy programme aéroport bu Touba. beneen programme bu am solo boo xam ni ci màggaayu dëkk bi la jëm mooy ñu fas yéene def autoroute bi jógee Diamniadio, xam nga autoroute Ndakaaru bi Diamniadio la yem dem ci aéroport bi léegi nag Diamniadio ba Kees Njaareem Touba nekk na programme bu mu sumb loolu yëpp nag ak programme de modernisation de la ville de Touba ak programme statut spécial bi nga xam ne buñ ci waxtaan ak yow ba jot ci leeral yi war ñu taxawal ko nekk na motukaay yu bees yu ñu jël. lu dul loolu. lu dul loolu. bu dee ñi fi dëkk. bu dee ñi fi dëkk. war nañoo góorgóorlu bu baax. war nañoo góorgóorlu bu baax. nekkin wi. bu teguwul ci yoonu sëriñ bi. bu teguwul ci yoonu sëriñ bi. ni ko sëriñ bi bëggee. ni ko sëriñ bi bëggee. ak lu kër ji bari bari. ak lu kër ji bari bari. ñàkk barke rek lay indi. ñàkk barke képp lay indi. ñàkk tuyaaba. kon lañuy musal ci loolu. kon lañuy musal ci loolu. ñu jéem a xam sëriñ bi. ñu jéem a xam sëriñ bi. nekkal ko ci lim bëgg. nekkal ko ci lim bëgg. sëñ bi nag amul bëgg. sëñ bi nag amut ak bëgg. boromam rek la bëgg. boromam rek la bëgg. ak yonent bi nga xamante ne moom lañ ko digal. léegi nag am naa parce que weesu wax ji ngir dëkk bi ñun sàmm rek moo ci suñu war a gor li fi borom di bañ feer muy nooyi dañ ko koy bañ le lim fi bëgg feer muy nooyi dañ ko koy bëggalee képp koo xam nag ne lii ma la wax muy xeeti mooy yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati booy waraadi seenu fa saasa la ñuy defante yow teg na ci suñu bakkan képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baati moom saayir lay doon ngir sa saasa la nag sàndara may jàpp ci ne la wóor ne ca kaso ba nga jëm naka ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere inu tiranga laa ko tere inu sutura laa leen ko tere ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def ku mu doon nag ci àddina ay te boye boobu muy tey bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du ñokk loolu rek laa leen bëgg a xamal defati fi daal lu bokk lu dëppoo ak li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi képp ku ko fi defati la mu nuy jël waatal naa la ci yàlla ne du jox fa saa si lay jub ndax dëkk bi moom borom li yàlla santaane doo nga taxam ñu ñëw fi te moom la sàmm wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iliin kon nag man loolu li mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def loolu dong laa leen mën a jottali gi ma ci sama warugar maa ngi leen koy jottali képp koo xam ne kii nañ ne jottali gii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi wattoo ma fi bàyyi ak yéwénam in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib.